ca Touba ñu gis ne inondation ba léegi mu nga fa nawet bi jeex na mais ndox ma mu ngi fay des ci yenn ay gox ba léegi. mooy ñoom ñu dëkk nan la ñu dëkkee ba Khalifa. encore ci lay ñëwaat xam nga toujours damay wax ni dañu def 1 an boo xam ne atum lëmm bu dañuy waxtaane échec gu gouvernement bi ba ci 45 milliards yi ñu wax ni dugal nañu ko Touba. te ndeysaan sama kilifa gu tedd gi di wax ni li ñuy wax ni def nañu ko ci xaalis ci Touba suñu Ahmed Rafaay Mbacké bu ñu ko jëndee woon ay serviette di ko dugal ci ndox mi di ko nal donc ndox mi jeex. waxuma la nag di ko def ay canal yu baax. loolu ça veut tout dire mais ñun toujours Khalifa tey dama xëyee ñun suñu propre responsabilité toujours ci lay nekk ñun suñu propre responsabilité Baye Moussa dañu ñëw fekk maire yoo xam ni jiitaluñu ci seen àdduna lu dul dagg suuf jaay lotissement ci kaw lotissement ay nit yoo xam ne duñu ay expert ci domaine bi ñu tàllal ay kër natt viabiliser daganal jamonoy noor la ñuy def lotissement Baye Moussa fi nga dëkk dégg la woon bi Sénégal nekkee Sénégal ba tey ndox du bàyyi yoonam bi Sénégal nekkee Sénégal ba tey fi nga dëkk dégg la woon wala sax xëy na xulub la woon xam nga xulub mooy fu nekkoon dex ba yàgg bekkoor ñëw dex ga seey loolu mooy xulub nga fekk ak xulub nga ñëw dëkk ci Baye Moussa bu nawet amee ndox ñëw te bu ndox ñëwee du gaaw a dem dafa am ndox yoo xam dañuy seey muy gis nga li ñuy wax inondation Dakar mais du inondation de foofu yoonu ndox foofu place ndox la ndox dafa dëkk c'est-à-dire Abdoulaye Wade dafa ñëw di tabax autoroute à péage au lieu mu def pont mu tiim dex gi mu ñëw fatt dex gi ñu sëkk dex gi doole ma weddi dexu mariste bi ñëpp xam ngeen ko. am na taximaan bu fa wàccoon doon tuur ndox ba tax ci dex gi. am na sàcc bu ñu dàqoon mu ba tax ci dex gi. dex gi boo ci bëtaxee da ngay dee tellement dafa xóot dex googu nag la Abdoulaye Wade ak Aminata Niane mi nekkoon directrice bu APIX. di sotti ay suuf ak ay xeer di ko sotti suuf ak xeer ba mu fatt ñu teg autoroute à péage bi ci kaw ndox mi nekk nale côté Technopole wuti Pikine wuti Guédiawaye wuti banlieue amatul fu mu jaar. dex gii nii taqaloog dem ba géej gi génne ji fi Val d'Or nekk. an amatul fu mu jaar bu géej gi poussé ndox mi mu débordé mairie bi kii nekkoon ndam si yàlla si ki gaañu. Idrissa Diallo nu mu tudd foofu. Dalifort yëpp inondé kenn du ci am pexe traverse dugg Yaraax dafay inondé mooy traverse bu dugg Caaroy dafay inondé amoo ci pexe moo tax suufu Caaroy foo ko fekk day guus beneen côté bële moom dundal nañu ko ñoom seen bopp waaw boo ñëwee ci déviation corniche bi génn ci Guédiawaye génn ci tribunal bu Guédiawaye côté arène bi noonu attaque gauche foofu nit du dex nit mën na faa dëkk dex googu moom moo connecté ak dexu Yaraax bi ña ngi koy maasale di dagg nag ku fa dëkk nag ëllëg boo inondé bu ko jàmbat kenn xam nga yow gis nga yow bi ñu koy maasalee di ko dagg fii la fekk yaa ngi dund nekk magum jëmm di ko gis fii ak 10 ans foofu bokk ci quartier yi gën a inondé Dakar ku ñu koy tuumaal. état te du état certes am na ci part de responsabilité parce que moom mooy valider lépp lu jëm ci wàllu construction wala fu ñuy viabiliser c'est exactement ça Khalifa Dakar ni muy màggee la Touba di màggee. Touba dëkkin wa ni nit ñi ñëwee dëkk dafa respecté wul norme bi ñu war a dëkkee am na dëkkin yoo xam boo koy def fokk mu am assainissement bu fekkee nag dex la woon assainissement lijjantiwu ko Baye Moussa dex dañu koy bàyyi ci ab dëkk waaye ba demal tugal ba xam mos ngaa gis fenn tugal ñu éliminer dex jamais parce que dañu jàpp ni dex yi ci biir dëkk bi dafa yokk taaru dëkk bi waa gox bee ak waa gox bee dañuy traverser ci ay pont yu ñu fa def yooyu ay investissement lay laaj pourtant ñëpp doon applaudir bi Abdoulaye Wade di fi ndeysaan Ahmed Aïdara dañ daan wax naan état mun na lépp bu ñu daan bokk di def émission état mun na lépp état dong moo fekk ak dex mu fatt dex ga awale ci kaw ab tali man ko def na musiba it de dex kenn du ko fatt
mais tamit loolu hélas dex bu demee bay jur lor tamit benn marigot bii nekk ci mbaaw ministre bi ñaata yoon la fa def ay voyage ministre bi ñu namewaat chargé des inondations ñaata yoon la fa defaat ay tournée Serigne Mbaye Thiam kasaalika di wane ay plan maire mbaaw di ci wane ay projet te boobaak léegi kenn mënu ci gis dara luñ ci teg comme brique. Baye Moussa ñaari responsabilité la en même temps Baye Moussa man maa dëkk si fekk dex gi man maa war a jàngal sama njaboot danger bi nekk ci dex bi d'abord balaa nguur di ma fekk si pour barrer dex bi nguur gu sérieux itam balaa muy permettre ay logement ci wetu dex gi war na sécuriser dex gi donc ñaar ñoo échec ki dëkk si échec na ki defar li tax ñu dëkk si muy nguur échec na moo tax souvent ñuy wax ne Sénégal ci boppam moo tawat parce que lépp ay responsabilité partagée la Baye Moussa dex googu nekk mbaaw am na ñoo xam ne tey bu seen pexe antu woon dañu koy éliminer bu baax moom koy est-ce que jëmuñ ci sax. est-ce que jëmuñu ci éliminer ko Baye Moussa am na ñuy loggal ci wetu forêt classée bu mbaaw bi di fa loggal ay kër. c'est-à-dire ñun ñoo sérieux wul de façon globale parce que nature bi li mu ñu imposer dañu ko bëgg contre te suñu réew yaatuwul bàyyi suufu Sénégal yaatuwul nganduñu suñu on est un petit pays réew mu ndaw lañu léegi nag réew moom yi fi nekk ci ay dex ay yoon ay sayaan léegi lépp la ñu bëgg a yàq environnement bi yàq dex gi dexu mbaaw googu Baye Moussa fan la jaar. moo dugg forêt bi. li ñuy non bi mu jógee mbaaw fan la traversé. route nationale bi. fan la jaar fan la tolloo exactement ci route nationale bi. mooy croisement Kër Massar juste. croisement Kër Massar ana dex gi. doo ko gis. on l'a éliminé. ci suuf lañ ko utal kii. pratiquement dañ ko éliminé parce que li am ci suuf est-ce que mën na ko servir comme ni mu jaadoo. si toutefois mu xaw a ndox mi bëri ba ëpp mbaaw day inondé. day inondé lenn li day reflété wu Kër Massar. Kër Massar Kër Mbaye Fall léegi mu jël wàllam Kër Mbaye Fall day tëju complètement te commencé na boo jógee Kër Mbaye Fall di dem Zac Mbao ci rond point balaa ngay egg ci station Elton bi. léegi bu nawet jotee. dootu am fa oto jaar day fees dell dex lay doon dex gi dafa yeewuwaat ñoo ko tey Baye Moussa nguur gi ak askan wi ñëpp ñoo ko bokk léegi woon ni nguur gi dafa faalewul askan wi mu jiite foofu ci rond point bi ma lay wax noonu daaw tali bi dafa tojoon def kàmb yu ngand man dama fa jaar benn fajar ma ni lii nii mën na indi danger de Baye Moussa ci ngoon gi la fa benn camion citerne aw taximan bi au lieu mu topp ci ginnaaw citerne bi ci benn yoon bi leen dese mu ñëw booru citerne bi pour doubler ko côté droite camion citerne bi dugg ci kàmb gi poids bi bousculé mu daanu ci kaw taxi bi taximan beeg chauffeur bi yëpp taximan beeg client bi mu yeboon yëpp dee. bay jàngal hal ataaka hadiisul qaasiya ba ci fin bi nga xool afala yansuruna ilal ibili kayfa xuliqat wa ilal samaai kayfa rufiat wa ilal jibaali kayfa nusibat wa ilal ardi kayfa sutihat nga xool géographiquement ni yàlla composé àdduna ni xeer yi dex yi benn bu nekk positionnement bi nga xam ni moom ngay am pour bi ci des di la sécuriser afala yansuruna ilal ibili kayfa xuliqat écarté ko wa ilal samaai kayfa rufiat wa ilal jibaali kayfa nusibat wa ilal ardi kayfa sutihat yàlla juumul géographiquement ni mu bindee àdduna ñun ñooy def ci àdduna lu ñu neex inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim affaire bi ñun la billaay ñun la Touba Dakar Kaolack yëpp ci yam ñetti dëkk yooyu moom bàyyi xalifa du ñu jóg ci inondation Touba Kaolack Dakar du ñu mus a jóg ci inondation nañ leen di dund ngeen di xool parce que dëkkin bi la dañu fekk fu ñu moomul ñu dëkk fa te boo demee Europe dañuy fekk fu ndox nekk ñu bàyyi fa ndox ma dëkk fa ak ndox ma sécuriser ko mu nekk taaru dëkk ba dëkk bu amul espace amul jardin amul dara li ñuy éliminer lépp ay place la woon pour ay ndaw di fa liggéey ci wàllu sécurisation ci wàllu nettoiement ci wàllu exploitation yooyu yëpp ay poste de travail yoo xam ne ñàkk nañu ko la ngir tabax fa benn kër boo xam ni yaa fay fanaan ak say doom gâchis la sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf doon wax ni nit ñi dañu dem ba amatuñu compatibilité ak nature bi
dañu dem ba amatuñu compatibilité ak nature bi. ban moo ci déconnecté. ñun ñoo déconnecté ñun ñoo def façade ñun ñoo yàq. ñun ñoo yàq mais nature bi yàquwul ñun ñoo yàq nature bi ñun ñoo polluer nature bi ñun ñoo décomposé wu nature bi changé wu nature répond à son nom nature reste naturelle. zahara al fasaadu fil barri wal bahri. ñun ñoo dénaturé wu. bi ma kasabat. bu ñu demee ba waa jéeri di alimenter waa géej te waa géej du waroon alimenter waa jéeri parce que dénaturé am na maintenant. li waa jéeri di alimenté waa géej alimenté tuñu ko waa jéeri li jën di lekk ci ay nit yu dee ci géej mais bàyyi waa jéeri ji lekkatuñu jën yu toll noonu. jamono boobu la ñu toll. c'est contradictoire maintenant donc dañu dénaturé wu quoi polluer monde bi ba nga xamante ni bi maintenant mango safatu li mu doon saf comme ni ko seen Cheikh doon waxee xaal safatu li mu doon saf neexatul kaani melul ni mu meloon. parce que dañu amatuñu compatibilité malheureusement ci dëkkuwaay moo tax gis nga inondation xalifa du jóg ci ñett dëkk yi ma la wax parce que dëkkin waa baaxul. problème assainissement Moussa ban approche nga am ci mbir mi nga xamante ni waa Touba ñoom ñu ngi koy jàmbat depuis bi nga xamante ni nawet bi jeex na ba léegi. waaw xanaa beneen jàngat bi ci beneen angle lay dem Khalifa El Hadj wax na lépp. responsabilité citoyen bu nekk. na ko jël beneen bi tamit mooy ñu càmbar def ay assises ñiy joxe këyit yi tax ñu dëkkin kan la ki ko joxe war na ko joxe est-ce que jamono bi mu ko joxe ak place bi mu ko joxe war na ko fa joxe wala waru ko fa joxe ak lan moo tax mu joxe ko. ñu càmbar loolu ba xool tey lii tax nit ki te xëyul xëy rek ñëw tàmbalee tabax. am na luy tax mu tabax. dëgg la lay tax mu tabax kan moo ko permettre. ki ko permettre est-ce que jaar na fi mu war a jaar norme yi mu war a jaar yëpp ba pare. suñ càmbaree loolu yëpp da jàngoro ji Khalifa day neex a saafara bu boobaa tamit li ñuy wax mooy inondation li ñu naan dugal nañ ko ci ay milliards. président na ci def ay enquête comme mi ngi ci doon deflu ay enquête information xaw ma lan wala enquête xaw ma lu mu ci doon deflu ci plus de 700 et quelques milliards lañ doon wax su boobaa xaalis balaa génn te ñuy joxe ab lim ne def nañ ko ci inondation. dana doon loo xam ne dina mën a doon luñ duut baaraam donte dërëm la ñu mën ko duut baaraam milliard du dërëm.